xam ni lam ma waxoon joxoon ma kàddu ne ma yaay nekk 3e position ci liste nationale bi sàmmul kàddoom. kon loolu ba tey nangu naa dogal bi yàlla parce que tey lan waxante woon bu fekk am na kon maa nekk 3e position. kookan la mais Amadou Ba. jaam ak njariñ jàmm dëgg yàlla loolu bokkoon li tax demaluma sama bopp. ndax koo xam ne déposé nga sa caution ba jot sa 15 millions. war a demal sa bopp nit ñëw def la promesse boobu. te muy kilifa da nga mën lu du sàmm kilifa kàddu googu mu wax. mais mere nga ko ci. non du ma ko mere parce que xam nga nit bu ngeen di ànd. du ngeen ànd pour intérêt parce que man awuma intérêt si moom. koo xam ne àndu leen fukki at ak ñaar yi mu yore nguur mu yor opposition nga doog a ànd ak moom kon jàpp naa ni intérêt taxul. 7-day fast dispatch, factory direct sourcing, free replacement parts. yi mu yore nguur intérêt bopp mais c'est sûr que moom bu fekkonte ni tey bi mu ñëwee sama kër ñu war a def coalition nee na ma woon 9e position bi ngay nekk dinaa demal sama bopp parce que ma demal sax naa am député. mais comme moom kàddoom laa jëloon wóolu ko gëm ko doyloo ko bi nee ba 19h mu woowaat ma ni ma yaa nekk 5e position parce que dafa am circonstance bu am ma accepté loolu bi li si nekk na 9e position accepté naa ko campagne naan lii la yàlla dogal. mi ngi noonu Cheikh Abdou Bara Dolly la wax nañu fa mu jaar ak Amadou Ba mais nag Mbacke Balla gisoon naa ko ci campagne daal bi mu demee ci kër kilifa yi fu mu dem da leen di wan bulletin bi ni leen position bii laa nekkee. numéro 9. waaw waaye daal nee na moom ci njëlbeen waxoon na gaay bu leen ma fi teg. yóbbu leen ma fee ñu yóbbu ko fa ginnaaw bi mu daanoon nag lañ ko xam te nee na xamoon na ni kii mooy nekk président assemblée nationale kon xamoon na ni Amadou encore day pertaat Mbacke Balla ñoo koy siyaar. waaw am na solo. xam nga ni élection yi demee. ñëpp xamoon nañu ni moom opposition bi moom mënuñu ko gagné ba président assemblée di si génn. naan looloo tax mu xam ni Pastef moom ak lu mën a xew ñooy gagné mais ñoom nag war nañoo mën a am majorité wala war nañoo mën a bari si biir daal lañ yaakaaroon. te gis na ni investir nañ El Malick Ndiaye xam na ni kon El Malick day nekk njiitul assemblée nationale. bu dee si Amadou nag wax dëgg yàlla. ni mu wax maanaam nit da ngay sàmm sa kàddu. waaw daa waroon sàmm kàddu. waaw ndax bu fekkee ni Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly demal na boppam. yëkkati fukki million ak juróom teg pour war a dem déposer nga ni ko kaay ñu ànd. boo ñëwee dinaa la def numéro 5. daa naroon demal boppam kon sëñ bi. waaw question am génnoon na ba pare ba mu war ko yóbbu xam naa benn ba dana ma ko beral mu dese 14 millions. léegi bu fekkee ni Amadou woo na ko. mu ñëw mu ne ko numéro 5 bi yaa koy doon. numéro 3 la wax. 3. 3 waaw 3 la wax. foofu la Cheikh Omar Anne foofu lañ dugal Cheikh Omar Anne am naa non. 3 bi de moom. 3 bi. waaw baax na ba tey ginnaaw moo ko wax. léegi ko du jubbantiku de am nga 5 bi daa waroon ñëw di ko waaye gis nga nee na ba tey benn la. ñëw la parce que li nga bëgg a layal moo xaw a diis nag de fi bëgg a jaar ba wëlbati affaire parce que ci Amadou la bëgg a dal yow kii jox nañ ko biir moom la campagne fu mu dem wane liste bi ni man kat lii laa doon kii mooy sama mbër moom laa àndal ñaanal leen ko ndax mooy ki gën ndax moom dafa bëgg sëñ Touba. léegi bu ñëwee tey daal ni nag léegi sàmmul kàddoom. waaw xam nga tey jii ku ñëw ni la moom moo ne ko li tax mu bàyyi bu ne ko woon numéro 9 ngay doon day bañ. loolu lañ ko wax de moom la campagne. xoolal heure ba mu ko wax la. mais moom la campagne. waaw déggu ma la comme ça tey jii ñun la yow numéro 3 ngay doon ngeen waxtaan ci ba d'accord ci ba tënk. nga dem ñibbi. ñu bàyyi bañ tëj. affaire fa ñuy déposé ñu tëj ko. ñu tëj nga xam ne yow mënutoo bokk ba bàyyee woon mënutoo bokk. mu war a téléphone ni la ay la yéwén de numéro 3 bi mënut a nekk léegi numéro 9 bee mën a ne. dégg naa la waaw te moom it déclaré na ni moom lay àndal ba pare mënut a déclaré waat day génnaat. mu ni garaawut naa dem rek yàlla baax na. après daal dem si 9 bi wane ni mooy numéro 9 mais numéro 3 la woon kooku da doon député force. ndax numéro 3 boobu bañ ko diggee mu taxaw dis ko sëriñ bi. waaw xama ko ni ko numéro 3 bii laa doon ci liste bi. wax ko ay xaritam wax ko ay am di jàmmam mais wax ko ñi nga xam ne ñoo bokk ci partem xamal leen ni leen numéro 3 laa. la ma am jërë naa def lii lépp. waaw numéro 3 yaay xalaat nii rek.
non noonu la. numéro 3 la ma Amadou def ñoom ñëpp ñu d'accord ci xalaatam la nekk. non xoolal numéro 3 la ma Amadou def ñoom parti bi ñëpp ñu d'accord bu leen waxoon numéro 9 dañuy bañ. waaw mais comme que wax na leen numéro 3 ñoom ñëpp ñu d'accord te am na ñoo xam ne boo leen xisee wax yaay doon lii rek yàlla day daal di antal. waaw xam nga. kon 3 ba moom far force da doon jàll na. force waaw. force da doon jàll ndax ba mu ne ko yaay 3 bi rek 3 ba daa dugg. kon nag bu ñu demee tey ba jëmmi jamono mu ne ko yaay 9 bi. moom mu dem rek comme que waxoon naa ak ay nitam pare mënut a dellu ginnaaw mais da doon bàyyi bañ a bokk ci élection yi. noonu te it ku nangu ab dogal la. ndax mbooleem koo xamante ni yaa ngi doon jóge Touba doon ab député. woo na la félicité la. xamal ne lii sa ndam mooy na Touba jariñu sa dem gii. alhamdulilah bu fa dem mukk di wane loo xamante ni ak ñàkk fayda la. conseil na leen waxtaan na leen mais soññ na leen. mais moom it lam nekkee woon Touba comme député dana ko continuer lépp lu soxal Touba dana ko bind projet de loi yóbbu ko ensemble. ñu wote ko ensemble bu la neexee nga yóbbu sa yëf di. da nga koy jaar ci groupe parlementaire. waaw dana dem waaw. da ngay bind sa projet de loi noonu la demee. Modou xaaral ma parce que saa jàmm na ma. déet saa jàmm na ma. saa laax la ci reeree de. nday fonto di jooy. Modou kaay yow Modou. Assane. loolu mën naa ne. Modou man sañ na maa bind sa projet de loi yóbbu ko ensemble. boo bindee yóbbu. waaw bind yóbbu ak projet de loi. bind yóbbu. non dafa am député bu koy porté mais du nekk nit kee dem dugg. waaw da nga yóbbu de nga bind. non Assane député Assane daa bëgg a def député sëñ bi. non sëñ bi député la di ndax taxawaay ba mu amoon da koy continuer am ci réew mi. lu ñu jaaxal moom lañ koy wax lu ñu bëgg moom lañ koy wax. d'accord waaw moom moo ñuy taxaw. jërëjëf ñu ngi koy jaajëfal baax a baax moom Moussa ma nga ca France di ñu seetaan moom Moussa Bane mi ngi leen di nuyu. Moussa ñu ngi lay nuyu bu baax a baax xam naa war naa sedd foofu.